Cheikh Magaaw bii lay ñëw delluwaat këram toog moo war a saa su ne bu ñu jugee fii la ñuy jaar delluwaat kër ga toog sëñ Touba bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Aliou sëriñ bi moo àndoon ak njaboot gi ci kilifteefu sëriñ Cheikh Mbaye ak sëriñ Cheikh Maguette ak sëriñ Cheikh Malick mii ñu àndal moom sëñ Cheikh Maguette ñu ñëw di feddali si waat kóllëre mag ña ak ànd ba nga xam ne moom la waajur ya àndoon te di sàkku ñaan di la ñaanal sun borom yàggal lool te wéral la sa jataay bii nga wuutu muy jataay bi Cheikh Moustapha ak njaboot soxna Fatou Gueye bi yàlla dëgëral la te jox la kattan goo ko àggale te ànd koog njaboot gi waaye nee na ñu ngi lay xamal ne kóllëre ya ak ànd ba waajur ya àndoon nee na ñu ngi koy feddaliwaat suñ jëmm yii te xam ne ñoo bokk lépp ndax sa maam ju baax ji Cheikh Moustapha da daan wax ne lépp lu ma xam ci araf ba ma man ko danaa ko sant sëñ Abdou ba daan wax ne su ma masaan a jàng bay war a beqi nee na sëñ Malick am naa ci tawféex ne beqi defal na ma ko kon sëñ Moustapha mii nga xamante ni moom nga wóotu kon ànd naag sëñ Abdou ànd ak sëñ Malick te njabootu sëñ Abdou ak sëñ Malick gi ñoo ñëw lépp delloowaat ko sa jëmm ji di ñaan suñu borom yàgg fi waaye ñi ngi ñaan nag ci barke mag ñoo ñu nga wóotu sëriñ bi nee na nga ñaanal ko ñaanal njaboot gi ba lépp luñ mën a ren bu déwee na ma lu gopp te taalibe yi gudd fan te wér te am xaalis te bari doole lool nag ñun mën a liggéeyal sëñ Omar di la seereel na sëñ Cheikh Malick mii moom sëñ Cheikh Maguette na waajuram wa ànde woon ak sëñ Cheikh Malick noonu la àndoon woon lu fa waajuram doon def rek ren jii bi ñëwee def na lu ko ëpp lool ba mat fukk nga xam ne kon nee na nga ko ñaanal moom njabootu sëñ Cheikh Maguette gi ñoom it lépp seen bàyyi woon ñu sàmm ko am ca lu kawe seen jot te ànd koog ñoom wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëñ Aliou waji li xayri dararal malxuuni ya rabbana habli bi haqqil kawsari يمنى الحياة وأجوري كسري يا ربنا وجه لخير الكافرين بلا مضرة بحق الكافرون وارث يا بديع أنت الباخي لك الأراضي سموك التباخي سل بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وسابه وجعل حروف سنزم للخيرات من خير سروف وجعل به ظن اسمك الخيرات جميعها يا مبخي الميرات بسورة النصر وطبت كفا أفئدة الحساد والأكفاء بسورة النصر وطبت كفا أفئدة الحساد والأكفاء إلى سوى نحوي وبالإخلاص جد لي إلى الجنات بالإخلاص رشيد يا سبور صل بسلام على الذي فاح بأحسن كلام سيدنا محمد والآلي وصحبه في الحال والمال ولتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس الأضايا من خلق ولتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس الأضايا من خلق ولتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس الأضايا من خلق تي العروف بجميع الصلوات على النبي يا مجيب الدعوات. السلام عليكم bokki jullit yi bokki taalibe yi ci kàddu Serigne Aliou ak mboolem ay rakam ak njaboot gi yëpp imam Serigne bi mi ngi lay sant di la gërëm di ko tàmbalee nag ci Cheikh Maguette mu jaar ci yow jaar ci ba ci Cheikh Malick mi nga xam ne mooy leeru Baye Cheikh Maguette ak njaboot gi nga àndal ak taalibe yëpp ni nga ko waxee léegi Aliou Diop motoo ci moom seere ngir sa digganteeg moom am na leneen loo xam ne yéen ñaar kenn ku nekk xamoo li ci ne waaye lan ca mën a génne te man koo xàmmee te mën koo tee mooy lépp sëriñ bi la ca des nag mbirum biir la yéen ñaar la ak sunu borom kóllëre googu yàlla na gën a dëgër ba baawaan ci njaboot gi yëpp sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm yaa njaboot gi nga àndal yëpp ni nga ko waxee léegi ne bi fi Baye Cheikh Malick nekkee daanaka bu génnee këram ñëw fii day delluwaat këram
loolu lu wér la man dama faa dem mu ne ma sa baay joxuma lekk joxuma ma naan jëndalu ma mbubb li ma koy seedeel sëñ Touba képp ak sëñ Omar tax ma koy wax mu ne ma sa baay lim am daf koo ñàq paaka ñaari bor la fu ko neex dagge mu ne loolu ci moom moo ne ci man Baye Cheikh Malick moom ma wax loolu nee ma moo ne ci man paaka ñaari bor la ndax li ma yor dama ko jënd loola di dem ba baawaan ba ñëw ci seeni loxo yéenay mag ñi tey mag ñi wéy nañ waaye yéenay mag ñi waaye li ngeen nekkee détails yi mag ñi yàlla nañ ko ànd téeméeri at ci biir loolu kenn ku ci nekk jataay ba nga toogee kooka la mu am daf koo jënd muy ngërëm la daf koo jënd te yéen nit ca tànk yooyu ngeen ne ñu bëgg ngeen ñaanal njaboot gi ak taalibe yi lun man ren bu demee ñu man lopp ndax bi nga yegsee ci jataay bi am nga loo yëg moom mi am na lu mu yëg yenn ci taalibe yi kenn ku nekk am nga loo xam ne xëy na sentir nga ko kenn ku nekk yaa xam na nga ko yëgee te yëg-yëg yooyu ci bisub Sëñ Omar bii nga xam ne bisub ñaan la bisub faju aajo la bisub barkeelu la bisub teraanga la bu nu fi jugee taalibe yi kër gu nu mën a jugee ak fu nu mën a bokk ak fu nu mën a féetee su bis bi dikkatee nan jekku bis ba weesu ko ci darajey Sëñ Omar kon ñu ngi leen sant di leen gërëm def leen ñaan bismillah. sëñ Cheikh Malick moo wax ci làmmiñam dama sëñ Aliou daa jàngi woon lam jàngi woon dikkee daf koo tar ci kër Sëñ Omar defar njabootu Sëñ Omar ga wallaahi asim sëñ Cheikh Malick ga ma ko wax mu ne ma Aliou mi doon wax ci is bi taraxee ga daa am lu mu jàngi woon ba mu ñëwee dafa dikk tari ko ci kër Sëñ Omar ba jëmbat ko ci biir kër Sëñ Omar looloo waral mbootu mu nekk foofa loolu sëñ Tuubaa rek laa yaakaar. sëñ Bamba rek ko am. man murit laa saadix la. barki Seexul Xadim daaroo ak nii mu leen melal lu mu jàngi woon la lu ko Sëñ Omar yebaloon la mu jàngi ko ba mu ko jàngee ba mu ñëwee kër maamam ji la dellusiwaat defar ndaw ñi ban mel nii ñu mel kon yàlla na nga gudd fan jóg. gis nga loolu jëmm dem na ci sëñ Maxtaar ne ko sëñ Aliou dey fa mu ne muy ca Hizbut Tarqiyyah ak pencu maamam mii te pencu maanaam mii war a am nu mu mel kooka ba mu waxee loolu sëñ Maxtaar def ne ko lam fay def bu ko fa defee ba noppi bu dikkee danañ xam ne ñëw na ci pencu Sëñ Omar mi te loola feeñ na نقي تقي سابع ومسلم وزير